di la wàcceef na ak dikru alquran alayhi ci moom yow yonent bi day innaka yow la majnuun ku ñu jinneen nga law maa taatinaa lu jeewoon ñu indil malaayika ci ay malaaka in kunta leen nekk ñu nga saay ci lu may dëgg bu fekkee ni nga wax dëgg la ne yàlla moo la yónni te ngay di ay malaaka ñu ànd ak yow booy wax ñu naan dëgg la kay yàlla moo ko wax yàlla nag mu ne maa nunazzilu duñu wàccee ci njàngum Hafs bu dee Warsh la mu ne maa tanazzalu du wàcce almalaayikatu malaaka yi illaa bil haqqi lu muy ci dëgg wa maa kaanu nekkuñu idan boobale bu malaaka yi wàccoon ñoom nit ñi luñ nekk munzariina ñu ñuy mbuñulati innaa ñun yàlla nahnu ñun nazzalnaa ñoo wàccee az-zikra al-qur'aan wa innaa ñun yàlla la xaafiduuna way wattu lañ la ci qur'aan loolu moo tax alqur'aan mi kenn munu cee yokk lenn lu ci bokkut lu ci bokkit kenn munu ko cee génnee ndaxte yàlla def na ni jamono ju nekk ci kaw suuf dina am ñoo xam ñoo koy wattu ba boo ci bëggee yokk lenn ñoomi ne lii bokku ci lu ci bokkit boo ko ci bëggee wàññi ñu ne la lii de ci mi ngi ci bon ci la bokk ndaxte yàlla moo ne moom moo koy gardeel boppam loolu nag wuuteeg téere yu jiitu ya téere yu jiite ya moom yàlla dafa sàkkoon nit ñi wax leen ne nañ garde téere bi ba du yàqu dara du ci soppeeku te loolu jàngoon nañ ko doo yàlla doon wax ci suratul Maa'ida naan bi mastuhfizu min kitaabillahi kon yàlla da leen ko santoon ne nañ ko garde bii nag santu ko kenn moom moo koy defal boppam moo tax de dara du ci soppeeku alquran mii nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ni ci téeméeri at yu ne yàlla dina yabal kenn ci xeetam wi kenn ci jaamam wi koo xam ne ni moom mooy besalaat diineem ji loolu nag mooy day garde alquran di ko digle ñuy dof ay tereem di def ay digalam di bàyyi ay tereem xadis boobu Abu Daawud moo ko génne yàlla yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi wax ba tey ci xadis boo xam ne ni Daarimi moo ko génne mu ne alquran daal fokk nit ñi dinañ ko jàng te bum ñu nax mukk li nga xam ne moo nekk ci ay téere waaye li wér mooy fa inna allaha lan yu'adhiba qalban wa'a alquran bépp xol boo xam ne ni wattu na alquran mu ne xol boobu borom yàlla du ko mbugal loolu lépp mu lay waxal importance bi nga xam ne alquran am na ko ne ki nga xam ne wattu na alquran di ko xool kooku yàlla day oyofal mbugal ci ay waajuram même bu fekkoon ni ay yéeféer lañ kon bu fekkee ne julli na nag moo ci gën a yey imaam Ahmad wax ci Masnad mu ne bu fekkoon ni alquran dañ koo jël dugal ko ci benn mbuus sànni ko ci safara mu ne du lakk mbuus ma du lakk loolu lépp di wax nit ñi dañoo war a góor-góorlu ci jàng alquran di ko settantal te it di def ndigal yi bàyyi tere yi yàlla mu ne wala qad arsalnaa yónni woon nañ min qablika lu la jiitu ay yonent yónni woon nañ leen fii shiyaa'il awwaliin ca giir yu jiitu ya wa maa yaatihim mësut leen a dikkal min rasulin ci benn yonent illaa kaanu lu mooy ñu nekk yastahzi'uuna di yejj bihi ci yonent ba kadhalika naka noonu naslukuhu lañ koy soobee fii quluubil mujrimiin ci xoli defkati bàkkaar yi ñoom de laa yu'minuuna du ñu gëm bihi ci moom te wa qad xalat weyoon na sunnatul awwaliin yoonu ñu jiitu ña walaw fatahnaa bu ñu ubbi woon alayhim ci seen kaw baaban benn buntu mina samaa'i ci asamaan fa dallu ñu yendu ya'rujuuna di yéegee fii ca buntu bay la qaalu dinañu wax ne innama sukkirat naka muuriif na absaaruna suñu gis yi bu fekkoon ni yàlla may na leen ñu mën a yéeg ba ci asamaan ñuy ubbi bunti asamaan di ca jaar di demit
su boobaa dañ naan ñun kay dañoo muur suñu bët yi ba tax na rek ñu gis lii waaye nekkut lu am. yàlla ne balli fi ne mooy nax nu ñun qawmun nit lañ ñoo xam ne masxuuruna dañoo njabar rek waaye lii moom amut. wala qad jaal naa def nañ fi samaa'i ci asamaan buruujan ay nguno wa zayyannaaha ñu rafetal ko moom asamaan linnaadiriina ñeel way xool yi wa xafiznaaha ñu wattu ko min kulli sheytaanin ci bépp sheytaane boo xam ni rajiimin bu ñu dàq la illaa man lu may nga xam ne istaraqa dafa sàkku asama dégg fa atbaahu topp ko shihaabun jum mubiinun bu daaji beew jumu am na foo xam naan shihaabun saaqib jum boo xam ni bu ñëwee da koy bënn ba mu jaaree fa dee. noonu la yàlla aaree asamaan si wala arda suuf si it madadnaaha tàllal nañ ko wa alqaynaa ñu sànni fiihaa ci suuf rawaasiya ay doj yoo xam ne ñoo koy téye ba bu dëkk buy yëngatu nit ñi duñu daanu ci kawam. wa anbatnaa ñu saxal fiihaa ci kaw suuf min kulli shay'in ci lépp lëf loo xam ni mawzuunin bu ñu màndaxe la ba xam ni mu toll du ëpp du manki li mu war a doon. wa ja'alnaa ñu def lakum ñeel leen fiihaa ci kaw suuf maayisha yépp yi ñuy dundee wa man ñu defit ca lastum loo xam ne yéen nekku leen bi raziqina di way wërsëgal lahu ñeel ko. def nañ ci kaw suuf lépp loo xam ne moom la nit ñi di dundee ci kaw suuf mi ngi fi waaye def nañ ci kaw suuf loo xam ne nii nekkul ci loxoy nit ñi seeni wërsëg. yooyu mooy daaba yi ak juru kër gi nit ñi yorul leen waaye yàlla moo leen di wërsëgal. yàlla mu ne wa in min shay'in amul ci menn mbir illaa xazaa'inuhu lu mooy ay ndàmbam indanaa nekk na fa ñun yàlla. lépp loo xam ne ni am na rek yàlla mu ne ay ndàmbam maa ko yor. wa maa nunazziluhu te duñ ko wàccee illaa bi qadarin mooy ci kem maalumin bu ñu xam. li nga xam ne moo nekk ci kaw suuf si yépp nit ñi di ko dundee bàyyi ma di ko dundee yenti di leen dundee garab yi yu ñu xam ak yu ñu xamut yépp di ko dundee. yàlla mu ne loolu lépp man maa ko def te dama koy wàccee waaye ci kem boo xam ne ni bu ñu xam la du ëpp ba nga xam ne day yàqu ci kaw suuf si waaye du manqué ba nga xam ne day am yenn yu dund yeneen yu duñu dund. mu ne man yàlla maa def loolu. wa arsalnaa ma yónni arriyaaxa ngelaw yi lawaaqixa ñuy góoral yeneen gàncax yi fa anzalnaa ñu wàccee mina samaa'i jóge ci asamaan maa an ndox fa asqaynaakumu ñu nàndal leen yéen nit ñi ca ndox mooma te wa ndox moomu wa maa antum déet yéen bi xaaziniina ngeen di may di denc ndox ma. foofu yàlla mi ngi fi wax arriyaaxa ay ngelaw ci alquran bari na ay béréb yu ci yàlla di tudd ngelaw te béréb yi nekk béréb yu wuute. am na ci juróom-ñetti ngelaw yu yàlla di wax te benn bokkut ak sa morom. juróom-ñett yooyu nag ñeenti yi ngelawal jàmm la waaye yeneen ñeenti yi ay mbugal la. yooyu la yàlla di wax bi ñu jàng naan wal mursalaati benn la ca naan wa zaariyaati beneen la ca ak naashiraati ak lawaaqiix gi. yooyu mooy ngelaw yi nga xam ne ngelaw yu baax lañ. saa yu yàlla waxee ngelaw def ko jam'u muy pluriel rek lu baax la waaye saa yu indee ngelaw def ko benn muy mufrad su boobaa ngelaw loolu ngelawal mbugal la. lu dul benn yoon bi nga xam ne ñëw na ci alquran yàlla indi riix def ko benn ba pare nekkul mbugal. la koy wane nag mooy baat bam ca teg mooy bi mu naan bi riixin tayyibatin ci suuratu Yunus. bu dul loolu rek saa yu waxee riix def ko benn lu mufrad rek mbugal la. fi muy waxee yeneen ñeent yi nga xam ne ñooy mbugal yi mooy bi mu naan sarsarin aatiya boobu mbugal la. bi muy wax riixul aqim boobu it mbugal la. bi mu naan aasifan boobu it mbugal la. bi mu naan qaasifan boobu it mbugal la.
ñeent yooyu nga xam ni mbugal la yépp dafa am ay xaaj. am na mbugal moo xam ne nii yàlla da koy indi mu nekk ci jéeri ji, am na yeneen ñaar yoo xam ne nii dafa nekk ci ndox mi, yooyu ñooy sarsar ak aqim. asif ak qaasif moom ci kaw suuf si la ne, waaye yeneen ñaar ya moom ca ndox ma la nekk. moom la yàlla di wax naan wa innaa ñun yàlla la nahnu ñun nuhyi ñooy dundal, wa numiitu ñooy rey, wa nahnu ñun yàlla alwaarisuuna ñun ñooy way donn yi. lépp rek dina jeex, bu jeexee yàlla daal di donn lépp. wa laqad alimnaa xam nañ almustaqdimiina ñu ñu jiitaloon ñu minkum ci yéen. li yàlla bind ci doomu aadama bi aadama ba fi ñu toll, ñi fi dee ñëpp yàlla xam na leen, xam nañ fu ñu ne. waaye it wa laqad alimnaa xam nañ almustaaxirin ñi ñu yéexeel ña, ñi nga xam ne ñoom ñooy mujjee dee ba bis penc, yàlla xam na fa ñu nekk. amul kenn koo xam ne ni dina tardé bisu rendez-vous boobu. wa inna rabbaka naka sa borom huwa moom yaxshuruhum moo leen di fang. innahu moom yàlla xakimun aji xarala la ci njëfteefam yi, alimun aji xam la ci mbindeefam yi. wa laqad xalaqnaa bind nañ al insaana nit min salsaalin ñu jëlee ko ci ban bu wow, min xamain ci banit masnuun ba ci soppeeku melo. wal jaanna jinne nag muy iblis, moom di xalaqnaahu bindoon nañ ko min qablu cëg njëlbeen. balaa yàlla di bind aadama, iblis la njëkk a bind. moom nag bindoon na ko min naari samumi, mu jëlee ko ci jalamu safara. wa id qaala fàttali ko doo xeeram bu ko sa borom lil malaayikati ñeel malaaka yi, mu ne leen inni man kat xaaliqun aji bind laa basharan mindeef min salsaalin ma jëlee ko ci ban bu wow, min xamain jëlee ko ci banit masnuunin bu soppeeku melo. fa ida sawaytuhu ndéem yamale naa ko nag, wa nafaxtu ma wal fii ci mindeef moomu min ruuxi ci sama ruuxu, faqa'u na ngeen rot saajidiina di way sujjootal lahu ñeel mindeef mooma. bi ko yàlla bindee ba pare nag, fa sajada sujjoot al malaayikatu malaaka yi kulluhum ñëpp, ajmauna mboole seen, illaa iblisa ba mu des iblis. moom de abaa bañ na an yakuna muy nekk maa saajidiin ànd ak way sujjoot ya. xaala wax ko yàlla ne ko yaa iblis, maa la ko loog yow allaa takuna ba ngay bañ a nekk maa saajidiin ànd ak way sujjoot yi. xaala tontu iblis ne lam akun man kat nekkuma li asjuda di sujjootal li basharin ci mbindeef moo xam ne nii xalaqtahu danga koo bind min salsaalin jëlee ko ci ban bu tooy, min xamain ci banit masnuunin bu aji soppeeku meloo. xaala yàlla wax ko ne ko faxruj génnal min haa ci àjjana ji, fa innaka yow rajiimun ku ñu dàq nga ci yërmande yàlla. wa inna alayka naka war na la al laanata rëbb ilaa yawmi diin ba bis pence. xaala wax iblis ne rabbi yow sama borom, man de léegi kon dama lay ñaan fa anzirnii muñal ma, bul ma rey, bàyyi ma muy dund ci kaw suuf, ilaa yawmi yub'athuun ba bis bi ñuy dekkal jaam ñi. xaala wax ko yàlla ne ko fa innaka yow kay minal munzariina bokk nga ci ñi ñuy muñal, ilaa yawmil waqti ba ca bis ba ak waxtu wa almaalumi buri bu ñu xam. xaala mu nekk kon rabbi yow sama borom bi maa axwaytani ci li nga ma beewal, lahu zayyinan na dinaa rafetal lahum ñeel nit ñi fil ardi ci kaw suuf, lépp loo xam ne ni ak ngon la ak mooy yàlla dinaa ko rafetal ci seeni bët ba ñu topp ko. wala ughwiyannahum dinaa leen réeral, dinaa leen beewal ajmaina mboole seen, illaa ibadaka lu mooy sa jaam ñi minhum ca ñoom almuxlasina ñu ñu sellal ña. sa jaam yi ñu sellal ñi nag ñooy ñen, mooy ñu jàngoon yu yàlla di wax naan wa man yaxshu an dikri rahmaani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin. ñooy nga xam ne ñooy jaamu yàlla, ragal yàlla, di taqoo set, di taqoo njàpp, di tudd yàlla lu bari, ñooñu moom iblis mu ci ñoom dara. waaye koo xam ne nii ku sàggan la, du ànd ak set, du bari lu muy julli,
du bëri lu muy tudd yàlla kooku seytaane da koy ñeme mën na koo dugg te bu ko duggee dina mën a dem ba dugg ci biir yaramam di jaar ba fi nga xam ne foofu la deretam di jaar ci moom mën na dem ba di ko wax loo xam ne ni moom waxu ko moom seytaane di wax ci làmmiñu waajooju ñu yaakaar ne waajee fekk seytaane mooy wax ci biiram loolu lépp li koy waral mooy kooku dafa teggi tànkam fam ko waroon teg mooy jaamu yàlla te sellal ko te koy tudd lu bari moo tax mu ne ko illaa ibadaka minhumul muxlasin ñooñu moom mënuma ci ñoom dara xaala wax yàlla ne ko haada lii nag siraatun aw yoon la mustaqimun wu jub alay wu jëm ci man inna ibaadi naka sama jaam ñi nag ñoom laysa laka di ñeel la sultaanun wenn kàttan alayhim ci ñoom amoo ci ñoom benn kàttan bale ni def loo illaa man lu mooy ki nga xam ne ittabaa ko topp na la kooku rek dafay am ci moom kàttan minal gaawin bokk ci way réer yi bokk ci way beew yi wa inna jahannama naka safara nag la maw'iduhum mooy seenu dër ajmaina mboole seen yow ak iblis ak képp ku la topp jahannama mooy nekk seen béréb jahannama moomu nag yàlla mu ne sa lahaa ñeel na ko sab'atu abwaabin juróom ñaari buntu li kulli baabin bépp buntu minhum ci ñoom juzun ab xaaj la maqsumun bu ñu seddalee safara am na juróom ñaari buntu mooy yan mooy jahannam ak ladaa sa'iir ak saqar jahim ak xutamatu ak haawiya yooyu mooy juróom ñaari buntu safara ya ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne jaamu ñoon yàlla foofu la ñuy mujj am na nag ñeneen ñoo xam ne ñu baax lañ woon amoon nag ragal yàlla daa jaamu yàlla di ko def nag ci anam mi nga xam ne moom la yàlla digle woon yonent bi indi ko ñu topp ca ñooñu la yàlla di wax ne innal muttaqiina naka ñi ragal ñi yàlla ñoom de fii jannaati ñi ngi nekk ci àjjana ya wa uyuunin ak sewnde ya buñ ñëwee àjjana dañ leen di wax naan udxuluha dugg leen àjjana bi salaamin ngeen ànd ak jàmm aaminiina ngeen nekk ñu am kóolute wa naza'naa ñu rocci nag maa li nga xam ne fii suduurihim nekkoon na ci seen dënn ya min xillin cig mbañeel ixwaanan ñu mujj nekk di ay mbokk ala sururin nekk ci kaw lal ya mutaqaabiliina ñëwee jàkkaarloo biir àjjana googu ñu nekk laa yamassuhum du laal leen fiihaa ci biir àjjana nasabun génn xeeti coono wa maa hum déet ñoom it bi muxrajiina ñu nekk ñuy génneeti minhaa ci biir àjjana loolu mooy xéewal gi gën a rëy ndaxte nga nekk ci benn mbir lu mu neex bu la leeree ni dina jeex boo demee ba fi muy jeexee jege si sa xel dootul dalati ndaxte léegi loolu rek ngay xalaat waaye bu fekkee ne dangaa nekk ci mbir mu neex lool te mu leer ni dootul jeexati loolu mooy xéewal gu màgg ga moo tax yàlla ne wa maa hum minhaa bi muxrajiin yow nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam xoolal sama jaam yi nang leen waxal man maay kan nabbi solool ibaadiya sama jaam ñi anni naka man yàlla ana man dong alxafuur maay aji jéggale arrahim maa aji yërëm waaye loolu nag li may baax baax wa anna azaabi naka sama mbugal huwa moom al azaabu mooy mbugal al alim gudaaji metti wa nabbihum nanga leen solo it an dayf ibrahim ci ganu ibrahima ya yonti yàlla ibrahim jàlloon nañu waxoon ci moom dara nekk na koo xam ne nii ci yonenti yàlla yi la yëpp daraja ak maqaama bokk ci ulul azmi min ar-rusul moom nag mi ngi juddu ci boori Irak ci dëkk yooyu la nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Uur foofu la juddoo foofit la màggee nekkoon ci suuf genn baayam boo xam ne nii yàlla nee na Azara la tudd wa iz qaala Ibraahimu li abiihi Azara ñooñu nag baayam jooju mooy ki nga xam ne moo daan defar xërëm yi ñuy jaamu nataal yi moo ko daan yett daaka jaay moom na mu judd ci famille boobu donc famille la boo xam ne nii amoon nañ dara ñàkkuñu woon waaye nag daawuñu jaamu yàlla ñàkk jaamu gi daan jaamu yàlla nag tax na xamul sax ku yàlla
yàlla daal di yónni Ibrahima ci ñooñu. Ibrahima bi mu nekk xale mu doon wër boromam kan la, ndaxte yàlla xamal na ko ne lii ñuy jaamu kat du loolu lañu war a jaamu, yépp ay xeram la. mi ngi tàmbalee nag ci xalaat kan mooy yàlla, laaj yaayam kuy yàlla, laaj baayam kuy yàlla, waaye ñoom tontu yi ko doon tontu ña ko yàlla daal mooy Namruus moom mooy yàlla. ñu ne ko Namruus nag moom kan mooy yàlla, mu ne Namruus kat moom mooy yàlla, moom la ñuy jaamu. moom mu ne kon lii kat du yàlla yi dëgg gi ñu war a jaamu. ñu ne baay ji ne ko bu fekkee ni bàyyi woo li ngay wax ak li ngay wax ci suñu xeram yi dinañ la jàmba nga dee, wala boog dinañ la tong diir bu yàgg. mu ne man de bu yaboo ngeen tong ma, ndaxte man lii ngeen di jaamu man gëmuma ko, gëm naa ni daal lii du yàlla. man nag inni daahibun ilaa rabbi sayahdini, may dem ci sama borom wër sama borom ndax ma xam kan lañu war a jaamu ci dëgg. mu daal di génn dëkk ba dem ba ca àll ba nekk fa di wéetal borom. mi ngi xalaat ci kawnu bi li muy gis lan moo war a nekk yàlla. léegi nag bi nga xamee ni guddi jot na mu gis biddéew, mu ne lii de mooy yàlla. bi mu demee ba gis biddéew ba suux, mu ne déedéet man bëgguma yàlla juy suux. mu daal di gis weer wi ne bii moo gën a rëy moo gën a leer, kon bii mooy yàlla. di commencé nag di ci xaatir. mu dem ba nga xam ne jant ak weer waa ngay suux, mu ne déedéet man de bëgguma yàlla joo xam ni day suux. bi nga xamee ni jant ba fenk na nag mu ne aha kii nag mooy yàlla ji, ndaxte kii moo gën a mag. bi mu waxee loolu nag nga dem bay jant ba di so, yàlla daal di koy xëcc ci boppam, mu daal di xam kan mooy boromam. mu ne kon nag léegi kat man dëñ naa ci lépp loo xam ne daanañ ko jaamu te du yàlla. yàlla war na boppam inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara as-samawati wal ardi, man léegi kooku laa jaamu xam naa ko, ndax boobu yàlla moo ko xamal boppam, moo ko xëcc ci boppam. loolu nekk na wax yoo xam ne ñu xaw a diis la ci ñenn ñi, ba tax na duñ ci jéem a aventure di ci wax, ndaxte amaan na am na koo xam ne nii boo ko waxee dina ko weddi, amaan na mu gaañu ca. waaye li lay waxal daal mooy yàlla ci boppam moom moo xëcc jaam bi, te loolu jaam yépp kenn ku nekk yàlla mën na ko neex mu xëcc ko ci boppam. bu ko xëccee ci boppam nag nit kooku nekkam gi mu nekkoon day dàq nekkuk yàlla gi sax. nekkuk yàlla googu di sax nag nga xam ni yàlla rekk moo am lenn amut ca tàmbali ba mujj te loolu amut, kon yàlla doon mooy yàlla, leneen nekku fi. bi nga xamee ni nag yàlla génnee na ko ci xadratul qudsi googu mu nekkoon, mu daal di lu si nekkaat Ibrahim jëlaw turam nekkaat ci biir nit ñi ne fokk noonu lay nekk, sinon rek boo fa nekkee doo amal njariñ sa bopp, doo amal njariñ nit ñi, te fokk mu amal njariñ nit ñi. yàlla daal di koy génnee foofu mu nekkaat nit tudd Ibrahima mën a wax nit ñi dégg. loolu nag yàlla daal di koy yónni mu ñëw ci nitam ñi di leen waar, waaye gëmuñ ko. ñu tuuti ñoo ko gëmoon. mu mel ni yàlla di wax naan fa amana lahu Luutun, Luut rek moo ko gëmoon ak ñu tuuti. mu daal di gàddaay nag génn ca dëkk ba, ginnaaw bi nga xamee ni fexeel nañ ko sottiwut. pexeel ba mooy waar na baayam waar waa dëkk bi ba coow li egg ci buur ne indil leen ma ko. ñu indil ko buur ne ko yow looy jaamu, mu ne ko man yàlla laay jaamu ci nu mu jàngoon ci ginnaaw. mu ne ko yàlla kooku mooy kan, mu ne yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy dundal mooy rey. mu ne kon loolu yomb na, ma nit mën naa dundal mën naa rey. waaye bi nga xamee ni def na lu bëgg lu mën a naxee nit ñi ba pare indi kenn rey ko ne kii maa ko rey kii maa ko dekkal, kon man mën naa loolu. Ibrahima ne ko waa bu loolu la, man yàlla ci may jaamu mooy ki nga xam ne moom mooy fenkal jant bi, buy fenk mu julee ko penku, buy soo mu soolee ko xarfu. yow nag ndegam yàlla na ni nga ko waxee, bu dee mën nga jëlal jant bi nga sooloo ko fi muy fenkee, buy fi muy fenkee
nga soolee ko fa ba daf ko def contraire bi daal mooy nga jëlee ko ci xarfu bi mu fenkee foofu buy soo mu sooy ci penk bi bu dee yàlla nga defal loolu fa buhita alladi kafar ni ko yàlla waxee mënu ko defu ko loolu nag tax Ibrahim ne woon dina fexeel seen yàlla yi jaamu bis bi nga xam ne moom lañ jàppoon ngir jaamu xelam yi Ibrahima ne dafa feebar ñëpp génn dem ca xeram ya ray fa ay seeni ray Ibrahima féete leen ginnaaw ñëw daal ne ay yéen yàlla yi ala taakuluna xanaa du ngeen lekk kenn tontuwut mu ne waaw daal di jël génn semmiñ gor yàlla yépp ba mu des benn ko ca gën a rëy mu bàyyi ko daal di jël semmiñ gi wékk ko ne ko nag léegi nag maa ngi xaar bu gaa yi ñëwee lan la ñuy wax ci seen yàlla yi bi ñu wëlbatikoo ñëw fekk yàlla yépp ñu ngi nekk ci suuf si ñu ne waaw ana kan moo ñu tooñ def nii suñu yàlla yi ñu ne am na kat gone koo xam ne mi ngi ci dëkk bi moo doon wax naan yàlla yi waroon leen a jàmm moom daana wax ci suñu yàlla yi ay safaan indi leen ko ñu xool kooku lan la ak lan lay wax bi Ibrahima ñëwee ñu ne ko yow yaa ndax yaa def lii mu ne man kay defuma ko fa'alahu kabiruhum haadha fas'aluhum in kaanu yantiqun bu mag bi moo ko def ndaxte moom kat dafa bañ ngeen di ko jaamu di ko booleeg yeneen yàlla yu ndaw yi mu fiir ci loolu tax na mu rey yeneen yàlla yi mu doon mu des fi ngeen jaamu ko moom kese loolu nag mu ngi mujj ci ñu ne woon dañ koy lakk ga bañ ko bëggee lakk yàlla daal di ko cay musal ginnaaw ga mu daal di gàddaay ne day dem beneen dëkk jóge fa nag ànd ak soxnaam si Saarata nara dem ay ba ci boori Égypte bi mu ñëwee ba ci Égypte ñu xamal ko ne ko fii kat dëkk la boo xam ne buur bi dafa jéng gépp jigéen joo xam ne gis nañ ko mu rafet nee nañ ci buur bi la yell te yow sa jabar ji ni mu rafetee bu demee buur bi dina ko nangu bi nga xamee ne ñëw na nag mu ne kon soxna si dugal ci waxande wi ma yenu la bu fekkee ni gis nañ ñu nag buñ la laajee neel sama sœur nga sama mbokk mu jigéen nga mu ne waaw mu yenu ko ñëw ba ci frontière bi ñu ne ko yow loo yore mu ne samay yére ñu ne ko wàcceel mu wàccee ñu bi fekk fa jigéen bu rafet a rafet waa ñu ne ko yow kii yeeyoo woo ko kii buur rekk ko yeeyoo jël soxna si yóbbul buur bi nga xamee ne yóbbul na ko buur jël loxoom bëgg a teg ci ndaw si yàlla téye ko bi mu ko téyee mu wax Saarata ne ko ñaanal yàlla mu bàyyi ma bu ma ko bàyyee du ma la lor mu ñaan yàlla bàyyi ko mu ko bàyyee mu ne mu xoolaat ndaw si taar bi jaaxal ko mu avancé waat jëm ci ndaw si ñu téyewaat ko waaye bu gën a metti mu waxaat Saar ne ko ñaanal sa yàlla mu bàyyi ma bu ma bàyyee du ma la lor Saarata ñaanaat mu bàyyi ko ca ñetteel bi yoon ba mu jàpp ko nag bu gën a metti mu ne ko nag bii baa moom boo ma bàyyee dootuma la lor duma la def dara ba mu ko bàyyee nag mu ne daal di woo waa ji nga xam ne moo fi indi Saarata mu ne ko yow de indi loo ma nit kii du nit waaye delloo ko fa nga ko jëlee woon bala nga kaa yóbbu nag mu daal di koy mayaale Haajara mu ko mayee Haajara mu ne ko yóbbaale ko boo demee mu lay dimbale ci say liggéey Haajara moomu nag benn parenthèse ci histoire moom nekkul woon rek ab jaam juddu woowu ko waaye jabaru buur la woon ndaxte Égypte buur ba dañ daan def ay génn di dem di xeex ak yeneen réew yi leen jege bokkoon na ca réew boobu dëkk bu ñuy wax Nawba mooy Nubi bi nga xamee ni dem na fa nag di xeex ak ñoom daanaka faagaagal leen rey leen bañ jeex buur ba nga xam ne moo fa nekkoon nag bis boobu mi ngi tombee woon ak mu doon céetal Haajara moo nekkoon jabaram ja mu daal di rey buur ba jàpp jabaru buur ba def ko jaam indi ko fa kooku nag la may Saarata mu yóbbu ko ànd ak moom mu may ko Saarata bi nga xamee ne may na ko Saarata nag mu ànd ak Ibrahim daal di ñibbisi bi ñibbisee ñu toog ab diir Saarata ne Ibrahim ñun de yàgg nañ te yàlla mayu ñu doom léegi nag comme que yow mage nga te nga jël jaam bi boo ko jëlee nga takk ko amaan na yàlla may la ci doom bi ko Ibrahima takkee yàggul rek Saarata ëmb wala Haajara ëmb bi nga xamee ni Haajara ëmb na
ndaw si nga xam ne moo ko mayoon kii di Saarata fiiraange commencé ñëw ci moom bi nga xamee ni doom ji judd na di Ismaayil fiiraange gën a yokk ndaxte xam na ni kii di jëkkëram Ibrahim di ab yonent la te yonent yi ñooy jur yonent yi bu fekkee ni nag kii am na doom bu góor loolu mi li muy firi mooy kii yonent la dara doon naka laay nekk ci kër gi di fi sëy lu ne ma def ko fi aw ma fi doom sama jaam ñëw am doom bu yonent ci biir kër gi mbir mi naqari ko mu daal di wax Ibrahim nag ne ko kii kat foog génnee ko kër gi mënuñu bokk nekk waaye mu xamal ko ne ko mënumaa ci def lenn ndaxte sama borom digaluma ko ñu toog ba jëmmi jamono yàlla daal di digal Ibrahim ne ko jëlal sa soxna soosu di Haajara nga booleeg doom ji Ismaayil nga yóbbu leen ba béréb boo xam ne ni moom mooy Batxaawu Makka ab àll la dara newu fa waaye foofu la Kaaba ga nekkoon boo leen fa yóbboo nga bàyyi leen foofu ndaxte am na lu ma namm ci ñoom loo xam ne ni foofu lay amee mu daal di jóg rek jël benn mbuus def ci tuuti tàndarma ak ndox waral leen ci giléem yóbbu leen ba Màkka ci xur boo xam ne dara newu fa mu daal leen fay wàccee bi mu leen fa wàccee nag wëlbati ko tu dem Haajara ne ko yow ki yàlla yónni lu tax nga ñuy bàyyi fii dañu fee nar a ba Ibrahima gestuwut mu waxaat ko ko ñaareel ba yoon gestuwut mu ne mu ñetteel bi yoon mu ne ko ndax yàlla moo la ko digal mu ne waaw yàlla moo ko digal mu ne kon demal yàlla mi la ko digal duñu fi ba duñu bàyyi ñuy dee Ibrahima dem bi mu demee nag ba jéggi montagne yi ba gisatuñ ko xolam jeex mu daal di ñaan mu ne yow yàlla inni askantu dhurriyyati bi waadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana li yuqimu as-salata faj'al afidatan min an-nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun yow yàlla man de maa ngi dëkkal sama njaboot suuf soo xam ne ni dara amu fi amul mbay dara lu ñuy lekk amu fi yow yàlla nag maa ngi lay ñaan béréb bii nga xam ne bàyyi naa fi sama njaboot na nga ko def béréb boo xam ne ni xolu nit ñëpp wala ñu bëri ci nit ñi seen xol da ciy jëm ba nga xam ne ñoom duñ fa wéet yow yàlla maa ngi lay ñaan béréb bi yàlla na nga fi def ay meññeent ak xeeti xéewal yu bari li nga xam ne buñ ko amee dinañ ci sant seen borom yàlla ne ko sañ ñaan googu nangul naa la ko moo tax ba léegi boo demee Màkka xéewal yu baree bari moo fa nekk dara jógewu fa lépp ci àll bi lay jóge ñaanu Ibrahima la gaw ñu nekk noonu nag ñu toog ba benn jamono la ñu yóbbaale buñ ci tàndarma ak ndox jeex Haajara doom ji gone la xamul nu muy def ak moom amatul lu mu lekk amatul lu mu naan loolu nag tax na mu ne duma toog nag ba sama doom di dee samay loxo mu daal di jóg dem di wëri ndax dina gis dara la fa gënoon a jege ci montagne mooy Safa ak Marwa mu daal di daw ba ci Safa yéeg fa ngir xool ndax dina gis lu sori fu mu mën a jëlee dara lu doom di lekk bi mu xoolee gisul dara waaye ci wàll wi nga xam ne moo féeteeg Marwa mu gis ci diggante bi njanuux mooy loolu ñuy mel ni ndox boo ko gisee bu naat bi tàngee te du ndox mu gis ko ci diggante bi mu yaakaar ni ndox la mu wàccee Safa jëm Marwa ba mu ci diggante bi dem ba egg Marwa gisul dara mu ne yaakaar naa ne ndox la de waaye gisuma fi ndox bi mu wëlbatee ko xoolaat Safa gisaat ndox mi ci diggante bi mel ni ndox la mu def ko juróom-ñaari yoon waaye nag gisu fa dara mu ñëwaat ci gone gi xool ndax mi ngi dund ba léegi wala dee na ñëw fekk yoon bi ci mujj mu ñëw fekk malaaka dóor na waggam ci suuf si ndox mi daal di génn loolu mooy Zamzam mu daal di profitoo nag ci ndox mi jël ci naan ci nandal gone gi sangaat ko ci ba pare nag tànk ci dara teg pour bu fekkee ni maraat nañ ci diggante bi waaye ndox mi continuer rek di génn loolu nag tax na mu daal di jël dara ci suuf wërale ko ndox mi te reewul ndox maa ngi génn mu ne ndox mi zam dalal
loolu ci seenu làkk la ko waxee waaye du arab naan ndox mi dalal ndox mi dalal ndox mi daal di dal ci benn béréb nag moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne yàlla fayal suñu maam ja Haajara ndaxte bu fekkul woon loolu moo waxoon ndox ma kon dinañu fekk ni ndox mi day nekk ab sewnde buy daw waaye ñaan ngam ñaanoon lam waxoon ndox ma moo tax ndox ma taxaw fa loolu nag mu am ginnaaw jamono am benn giir boo xam ne ci Jurhum lañu bokk ay Jurhum mooy lañ tudd giir googu nag dañ daan tukki di dox ñu ñëw ba foofu ñu manqué ndox ñu ne ñu dee suñu ndox jeex na am ki nga xam ne mooy seen éclaireur mooy ki nga xam ne moo leen di wan yoon wi kooku ne man de picc yee ma gis ñuy naaw picc yooyu fépp foo leen gis rek mooy ndox nga fa nañ dem foofu ñu xool bi waa ji ñëwee fekk fa ndaw si toog ak doom ji tiim ndox mi ñu ne ko ñun de ndox lañ bëgg mu ne bu ngeen bëggee ndox dama leen koy jaay ndaxte ndox mi sama ndox la ñu ne ko loo koy jaayee da ngeen may jox lu ma lekk man ma jox leen ci ndox mi ngeen jëfandikoo ñu daal di koy jox lu mu lekk ñu nekk fa ñu toog ba si yàgg ñu ne ko yow de bu fa bëggoon sax ñu toogaale fii wéttaliwaale la tey jëfandikoo ci sa ndox mi mu ne waaw mën naa nekk ci sartu lépp loo xam ne dinaa ko aajowoo ci lekk yéen a ma koy jox muy beneen bi mooy ndox mi nag sama ndox la man maa ci am kilifa maa ci am kàddu ñu nangul ko ñu daal di toog foofu sanc fa ab dëkk boobu mooy Màkka tey bi nga xamee ni nekk nañ noonu nag Jurhum bokk ci giirug arab Ismaayil màggee ci ñoom dégg làkku arab nekk ci ñoom ba benn jamono Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yàlla digal ko ne ko demal nga xool sa doom ja boo demee nag di nga fekk ni màgg na waaye nan ko rendi loolu lépp nekk histoire yu gudd yoo xam ne nii jàngoon nañ ko waaye ba mu fan waroon a rendee yàlla daal di ko koy wuutalal ak ab gàtt mu rendi ko bàyyi ko loolu moo ñu indil tabaski mu daal di ñibbiwaat mu Ibrahim dellu si waat jamono di leen nemmeeku si waat mu ñëwaat fekk Ismaayil màgg na ba ma ngay daw mat na xale lu góor takk na jabar ci ñooñu bi mu takkee jabar mu ñëw fekk fa jabar ja bi mu nuyoo waaye ndaw si tontu ko tontu yu neex mu ne ko ana Ismaayil mu ne ko Ismaayil di daa rëbbi mu laaj ko lan ngeen di lekk mu ne ko ñun kay daanaka tey ñu lekk rek suba du ñu lekk ndaxte moom day rëbbi bu rëbbee bu amee ñu lekk bu amut bis boobu moom daanaka duñuy ci woor la ñuy xaw a mujj daanaka daal kon santul yàlla ci xéewalam yi mu am bàyyi nag Ibrahim ne ko maa ngi dem de waaye bu sa jëkkër ñëwee nag ma ko nuyul nee na ko kenn góor ñëwoon na fa mi ngi lay nuyu te it nga teg ko ci ne ko jën wii nekk ci buntu néegam bi na ko soppi bi Ismaayil ñëwee mu ne ko am na góor gu fi ñëwoon bu mel nangam ak mel nangam moom de nee na mi ngi lay nuyu waaye teg na ci nuyoo bi nee na li nekk jën wi nekk ci buntu néegam bi na ko soppi mu ne ko góor googu mooy sama baay Ibrahim li ma digal nag mooy nee na naa la wàcce yow baaxuloo mu daal di koy fase mu ne ko demal seen kër mu daal di koy wàcce mu toogaat tiir daal di fay jaaraat moom Ibrahim bi mu fa jaaraatee mu fekk takkaat na keneen ci Jurhum kooku nag mu ñëw nuyoo mu fay ko mu ne ko toogal indil ko ndox mu naan mu ne ko yow de dangaa nuroog sax sama jëkkër ji bu fekkul woon bu sikkim bi nga yore dama naan rek yow la da ngeen a nuroo lool te sax xamul kan la ñu waxtaanal ko mu ne ko nag man nag aw ma toogaay damay dem waaye sa borom kër bu ñëwee na nga ko wax ne ko maa ngi koy nuyu te it na nga ko wax ne ko jën bi nekk ci buntu néegam bi na ko saxal na ko gën a fonk daal di dem bi Ismaayila ñu bisee mu ne ko yow de am na góor bu fi ñëwoon nangam ak nangam la mel kooku kay xam naa ni moom bu fekkoon jege na fi rek dama ni sa mbokk la ndaxte benn ngeen si kimam bi doom moo leen wuutale moom de wax na nangam ak nangam mu ne ko nag kooku mooy sama baay nee na naa la téye yow ku baax nga kooku nag moom mooy maamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndaxte ci càllale googu lañ jaar ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw àdduna ginnaaw ga nag
Ibrahim alayhi salaatu wassalaam yàlla daal di yónni ci moom ay malaaka yi jaar ca moom ca jëm ca nitu Luut ña ngir alagi leen. bi malaaka yi ñëwee Ibrahim daal di jóg gaawtu dem utal lu mu leen di ganalee ji dem daal di jël wenn yëkk wutuuf daal di koy wàjj ñëw indil leen teg. biñ tegee nag mu gis ne malaaka ñii kat seen loxo yi jëmut ci ñam wi mu kutoo commencé xalaat nag naan waaw ñii moom mbaa ay nit lañu yee. bi malaaka yi gisee ni kii kat mi ngi commencé tiit ñu ne ko ñun nag du ñuy nit bul tiit jëm si wuñ fii yàlla mi ngi ñu yónni ca mu nitu Luut ña foofu lañ jëm. léegi nag dañ fee jaaroon rek pour wax la li nga xam ne moom lañu yàlla yónni mooy ñu bégal la ci doom ju góor joo xam ni boroom xam-xam lay doon bu nar a juddu ci yow nekk doomu Saarata. ba muy wax loolu nag Saarata mu ngi leen dégg. Saarata daal di bàyyi lu mu doon def yépp ñëw seen wet taxaw naa ko nga ne lan mu ne ko lii de lañu yàlla digal rek mu pes boppam mu ne naka lay nekkee man mu màgget mii di am doom. malaaka yi ne ko waxuma la sax doom jiñ lay wax ne dinga ko am góor lay doon borom xam-xam lay doon waaye ab yonent lay doon te it wa min waraa Isxaaqa Yaqub moom it dina am doom ju góor bu tudd Yaquba moom it yonent lay doon. jarul nag ngay weddi ndaxte noonu la ko yàlla waxee te noonu lay amee. loolu nag moom mooy lenn ci histoire Ibrahim ak dara ci histoire Luut. moom la yàlla di wax ne wa nabbihum solo leen an dayfi Ibrahim ca ganu Ibrahima ya is daxalu ba ñu dëkkee alayhi fa moom Ibrahim fa qaalu wax gan ya ne salaaman assalaamu aleykum. qaala tontu Ibrahim ne inna ñun kat wajiluuna way tiit lañ min kum ci yéen. bi mu gisee ne lekkuñu xaalu ñu ne ko laa taw jar bul jàq inna ñun nu bashiru ko dañ lay bégal bi xulaamin ci gone alimin bu ñu xamal. xaala mu ne abashartumuni ndax da ngeen may bégal ala an massaniya te laal na ma alkibaru màgget fa bi ma ci lan tubashiru na ngeen may bégalati. xaalu ñu ne ko basharnaaka bégal nañ la bil xaq ci dëgg falaa takun bul nekk min al qaanitina ci way naago yi. xaala wax Ibrahim ne wa man yaqnutu mu ne du naagu min rahmati rabbihi ci yërmaande boromam illa daalun lu mooy ñu réer ñi. xaala wax ne fa maa xatbukum lan mooy seen mbir nag ayyuhal mursaluun yéen ñu yéen ñi yéen malaaka yi yéen lu ngeen di dox nag. xaalu ñu ne innaa ñun kat ursilnaa yónneef nañu ilaa qawmin jëm ci nit mujrimiina yu def kati bàkkaar. mu am dara ci histoire loo xam ne nii léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo yore woon histoire yi daa ko bind dafa am luñ ci jaxase dañ koo falsifié. mooy lan mooy dafa am ñoo xam ne nii te loolu ñi ci ëpp mooy yahud yi ñuy wax ne kii nga xam ne moom la ñuy tuddee az-zabih kañu rendi woon ñu ne kooku Isxaaqa la. loolu li ko waral mooy dañoo bëgg a jël privilège boobu askanale ko seen bopp ñoom yahud ndaxte ñoom Isxaaqa mooy seen maam ba tax nañu ne kon Isxaaqa lañ doon rendi fekk nag loolu amut. li am mooy kañ waroon a rendi Ismaila ndaxte moom moo nekkoon Makka te it moom mooy doom ju jiitu ci doomu Ibrahima yi moom mooy taaw ba moom nag moom mooy Ismail. kon loolu moom la yahud yi di wax waaye amul kooku Ismaila la. Ismaila moomu nag magee na Isxaaqa lu toll ci fukki at ak ñett kon du moom. ginnaaw ga nag la malaaka yi doog a ñëw daa di bégal Isxaaqa mu bégle leen ci Isxaaqa ne dina juddu. kon loolu moo tax nekk ci ginnaaw lu yàgg-yàgg la kon du kooku moo tax yàlla ne qaala mu ne fa maa xatbukum
loog yéen ayyuhal mursaluun ñu yéen ñi qaalu ñu ne ñun de innaa unun ursilnaa yónneef nañu ilaa qawmin ñu jëm ci nit mujrimiin yu defkati bàkkaar illaa aala lootin lu mooy nitu Nuut ya innaa ñun la munajjuuhum way musal leen ajma'iina mboole seen illa imra'atahu bam des jabaram ja qaddarnaa moom te dogal nañ innahaa moom la minal ghaabiriin bokk na ci ñiy def ci mbugal ma falammaa jaa ba dikkee aala lootin al mursaluun ñu yónni ña qaala wax ne innakum yéen qawmun nit ngeen ñoo xam munkaruuna ñu fakk ngeen yéen de xàmmeewu ma leen fi xaalu wax ko malaaka yi ne ko bal li fi ne mooy ji naaka dikkal nañ la bi maa ci li nga xam ne yamtaruuna sa nit ñi daal nañ ko sikk fii ci dikkam mooy mbugal ma waa tey naaka dikkal nañ la bil xaq ci dëgg wa innaa ñun la saadiquuna way dëggu leen faasri yow na nga rañaan bi ahlika ànd ak sa ñoñ rañaan mooy tukkim guddi moom mooy moo tudd rañaan mu ne na nga rañaan bi ahlika ak sa ñoñ bi qitaan ci doggit bi ne lay li ci guddi wattabi' na nga topp adbaaram seen ginnaaw ya wala yaltafi bu geestu nag minkum ci yéen ahadun kenn bu kenn geestu ci yéen loolu du geestu la ci namm waaye lim bëgg a wax rek mooy na ngeen dem te bu leen xalaat lan mooy xew seen ginnaaw loolu mooy wala yaltafi minkum ahad wamdu way leen haythu tu'marun fu doof na leen ko digal wa qadaynaa ñu dogal nag ilayhi ci moom zaalika al-amra boobu le mbir lan la yàlla dogal ni anna daabira haa'ulaa'i naka ginnaaw yi ñii maqtuu'un ñu dagg la musbihiina ci suba waxtu wi nga xam ne guddi gaa ngi jeex ba ca gétti tàmbali waxtu woowu la mbugal ma di wàcc ci ñoom wa jaa dikk nag ahlul madinati waa dëkk ba te mooy waa Sadum ñu daal di dëkk nag ci kër Luut yastabshiruna ñu ngay bég xaala wax leen Luut ne inna haa'ulaa'i naka ñii dayfii samay gan lañ falaa tafdaxuuni bu leen ma gécceel ci sama gan ñi falaa tafdaxuun ñu ko jaage woon ci ginnaaw mu ne woon falaa tafdaxuuni fii dayfii alaysa minkum rajulun rashid xanaa ku baax nekkut ci yéen te ngeen ma bañ a gécceel ci sama gan yi wattaqullaha ragal leen yàlla wala taxzuni te bu leen ma gécceel xaalu ñu ne ko Luut sa wax ji bari na awalam nanhaka ndax terewuñ la woon anil alamin ci am ay gan yu góor fii ci dëkk bi xam nga ñun góor rek moo ñu yitteel jigéen waxuñ ci dara qaala mu ne haa'ulaa'i ñii banaati samay doom yi jigéen lañu in kuntum faa'iliin ndem bëgg ngeen koo def kay dem leen ci jigéen ñi ngeen takk leen ngeen sëy ak ñoom la amruka yàlla nag mu ne yow yonent bi giiñ naa ci sa dund innahum ñoom la fii sakratihim ci seen mandite ka ya'mahuuna lañuy déngee foofu ñu dégg ci menn mbir boo xam ne daanaka duñ ci geestu te fekk yàlla wax na ko mooy lan moo bi mu wax naan la amruka maa ngi giiñ ci sa dund gi yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu lay wan kawe ak maqaama bi yonent bi am ndaxte yàlla mi ngi giiñ ci aw dundam loolu dara la waaye du ci loolu rek la yàlla giiñ mu taqoo ak yonent bi yàlla dem na ba giiñ ci jamono ji nga xam ne mooy jamono yonent bi mi ngi naan ko wala asri maa ngi giiñ ci jamono ji nga xam ne moo tolloo ak yow waaye yàlla mi ngi giiñ ba tey ci dëkk bi nga xam ne moom la yonent bi dëkk muy Makka yàlla naan ko wa haadal baladil amin loolu lépp nekk luy wundu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam maqaamam dafa kawe lool ca yàlla moo tax mu ne kon la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuun fa axadathum jàpp leen as-sayhatu xaajug jibril ga mushriqiin waxtu ba nga xam ne mooy waxtu penku ba fi nga xam ni foofu la jant bi di fenkee ca waxtu woowu rek mbugal ma daal di dikk ci ñoom fa ja'alnaa ñu mujjal aaliyaha la féete woon kaw ñu mujjal ko saafilaha mu mujj féete suuf wa amtarnaa ñu taw alayhim seen kaw xijaaratan ay doj min sijjiilin bu jóge ci safara inna fi dhalika naka ji nekk la ci loolu la aayaatin ay kéemtaan lil mutawassimiina ñeel way xalaat yi wa innaha moom nag la bi sabilin nekk la ci yoon muqiimin bu daaji sax loolu mooy lan mooy yoon wi nga xam ne foofu la waa Sadum dëkkoon
nitu Luut ña fañ dëkkoon nekk na ci yoon woo xam ne nii boo jógee Makka di tukkee bala ngaa dem Sham ma nga nekk ci diggante ba moo tax mu ne wa innahaa la bi sabilin muqiim inna fi dhalika naka ji nekk la ci loolu la aayatan kéemtaan lil muminina ñeen ñi am gëm yàlla wa in kaana nekkoon na asxaabul aykati waa golba mooy waa Madiyana te yàlla yónni woon ci ñoom Shuayb ñoom de nekkoon nañ la zaalimiina di way tooñ fantaqamnaa ñu fayu minhum ci ñoom wa innahuma naka ñoom ñaar ñooñu mooy ñan nitu Luut ña ak nitu Shuayba ya ñoom fan dëkkoon la bi imaame mi ngi nekk ci yoon mu biinin bu daa ji bir wala qad kadaba weddi woon na asxaabul xijri waa xijri ab dëkk la bu nekk diggante Madina ak Sham ñooñu ñooy nitu Samuuda ya ñooñu la yàlla di wax ne wala qad kadaba weddi woon na asxaabul xijri nitu Samuuda ya weddi woon nañ almursaliina ñu ñu yónni woon ña lu tax yàlla di wax almursaliina waxoon nañ ko ci ginnaaw mooy yonent yi ndegam ñoom ñëpp ñoo bokk benn mission bu leen yàlla yónni képp ku ci weddi kenn rek day mel ni yonent yëpp nga weddi loolu moo tax muy def almursaliina te waxul ku ñu yónni ka di wax naan ñi ñu yónni ña ndaxte wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni loolu moo nekkoon mission wu yonent yëpp baatub laa ilaha illa allah lañ leen yónni woon mooy an i'budullaha wattaqu wa ati'uni yonent yëpp bi ñëwee loolu lañ doon wax ñoom it ñu daal di weddi ñañu yónni woon ña wa aataynaa mu jox leen aayaatinaa suñu kéemtaan ya mooy giléem nga fa kaanu ñu nekk mu'ridiina di way dëddu anhaa ci kéemaan ya wa kaanu nekkoon nañ yanxituuna di yatt minal jibaali ci doj yi buyuutan ay kër aaminiina yu am kóolute fa axadathum jàpp leen as-sayhatu xaaju ga musbihiina ci suba fa maa aghnaa jariñut anhum walis leen maa li nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaksibuuna di fàggu ko seen kër yooyu ñu daan yett ci montagne yi nga xam ne daan am sécurité bi mbugal ma ñëwee sécurité boobu réer na leen wa maa xalaqnaa binduñu as-samaawaati asamaan wal arda ak suuf wa maa baynahumaa ak li nekk seen diggante illaa bil haqqi lu mooy ci dëgg wa inna saata naka bis penc la aateetun aji dikk la mu yow nag yonent bi fasfax na nga jéggale na nga jéllale asaxal jamil jéllale bu rafet inna rabbaka naka sa borom wa moom alxalaaqu moo bindaakoon ba alalim mooy aji xam wala qad aataynaaka jox nañ la yow yonent bi sab'an juróom ñaar min almasaani ci ñuy ñaareel ya wal quraana ak alquraani al azim bi daa ji màgg jox nañ la ko sab'ul mathani mooy lan am na ci borom xam-xam yi ñu ne sab'ul mathani mooy fatiha ndaxte dañuy ñaareel ñaaram ya mooy lépp lu ñu wax ci alquran ci fatiha dañ koy répété waat bi nga ne bismillahi arrahmani arrahim da koy waxaat ci biir fatiha bi nga ne maaliki yawmiddin loolu it nga ne iyyaka na'budu da nga waxaat na'budu nga waxaat iyyaka nga ne iyyaka na'budu nga waxaat iyyaka nasta'in nga ne ihdina siratal mustaqim nga waxaat sirata bi nga ne an'amta alayhim nga waxaat alayhim ñu ne loolu moom mooy sab'ul mathani nag li ci jooy di bari yépp nañ jàpp rek ci gàttal ne mooy fatiha ndaxte Tabari génnee na mu ne jëlee nañ ci Umar mu jëlee ci Ali mu ne as-sab'ul mathani mooy fatihatul kitab mu ne Ibnu Abbas wax na ba tey ne bu fekkee ni jàng nañu alquran nañ xam ne mooy bu fekkee ni jàng nañ fatiha nañ xam ne mooy sab'ul mathani ndaxte moom dafa jàng fatiha ba pare ne wa laqad aataynaaka sab'an min al-mathani mu ne hiya fatihatul kitab mu ne bismillahi rahmani rahim nag mooy aaya juróom ñaareel ba kon loolu lañ ca wax yàlla nag mu ne yow yonent bi jox naa la sab'ul mathani wal quran al azim ak al quran mu mel ni kon ñaari mbir la yu bokkut
waaye lenn li la rek yàlla mu ne nag ndegam jox nañ la loolu kon yow laa tamuddanna bul tàllal aynayka say bët ilaa maa nga jëma ci loo xam ni mattaanaa xeewal nañ ko bii ci moom azwaajan mu nekk ay xeet minum ca ñoom li la yàlla jox moo ëpp fuuf kon bul jël loolu teg fee damit di xool leneen lu nekk ci loxol nit ñi loolu lañ la bëgg a wax ki nga xam ne yàlla may na ko mu xam alquran ki nga xam ne yàlla may na ko mu am xam-xam ci alquran kooku yow yàlla jox na la loo xam ne nii moo ëpp àdduna ak li ci biiram ba tax na loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko te Suyuuti moo ko génne ci Jaami'u Saxiir mu ne képp koo xam ne nii yàlla jox na ko xam-xamu téereem bii mu yaakaar ne nag am na keneen ku yàlla jox lu ëpp lim ko jox moom mu ne kooku de juum na ci xéewal bi gën a màgg bu yàlla di joxe kon alquran mooy xéewal gi gën a rëy boo xam ne nii nit ki dina ko am ci kaw suuf ba tax na war nañu jël suñu heure yëpp ak suñuy waxtu di ko jeexal ci jàng alquran xam lu ci ne te jaamu ji yàlla nag moom daal ndaxte loolu rek moom mooy jariñ nit ki fii moo koy jariñ fële adduna nag ku ne mën na fee am lu ne loolu li tax mooy adduna bi dafa yitteelut yàlla ba tax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ne bu fekkoon ni adduna bii de amoon na njariñ ci yàlla lu mu néew ba toll ni laafu yoo mu ne su boobaa kon ab yéeféer du fi amee guuxub ndox kon lu ñàkk solo la ci kanamu yàlla nit ki nag lu la neex amal ci kaw suuf nu la neex melal ci kaw suuf waaye loolu yitteelut yàlla ndaxte yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi wax naan ci xadis bu muslim génnee na ko ci saxiix mu ne inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum mu ne yàlla de xoolul seen melokaan yi ak alal ji ngeen am ci kaw suuf waaye yàlla li muy xool ci yéen mooy seen xol yi lan moo fa ne ak it jëf yi ngeen di jëf ci kaw suuf loolu rek moom moo yitteel yàlla waaye du nit ñi li ñu yaakaar moo tax yàlla ne ko loolu nag laa tamuddanna aynayka ilaa maa matta'naa bihi azwaajan minhum mu ne walaa tahzan bul jàq alayhim ci ñoom waxfid na nga suufeel janaaxaka say wagg lil mu'miniina ñeel jullit ñi mooy nit warul rëy rëylu ci kanamu jullit ñi deel suufeel sa bopp wane ni benn jaam nga rek ci jaamu yàlla yi lépp lu la yàlla joxit waroo ci dëgg ba yaakaar ni yaa gën nit ñi kenn gënul kenn ki gën kay mooy illaa man atallaha bi qalbin salim nit ki lu ko neex na ko nekk waaye bu dul jullit ci ñi yées la bokk kon wax fi janaaxaka lil muminin waqul waxal ne inni man yonent bi alayka salaatu wassalaam ana man an nadiru maay waaraatekat ba al mubin bi daa ji biir loolu it am na ci njàngat mu ci ne boo gisee ci alquran yonent yépp képp ku ñëw dara wax ne inni nadirun mubin inni nadirun lakum lay wax lépp mu def ko nakira yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee nag moom dañuy inni teg ci ana muy tawkiid mu ne la an nadiru mu def ko maarifa al mubin mu def ko maarifa am na lum lay wundu mu ne kama anzalna ni ku ñu nekk ni ñu wàccee woon alal muqtasimin ci ñi nga xam ne ñoom ñoo séddalikoo woon ñooñu ñooy ñan yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ni mi ngi ci Màkka di woote kàngami Quraysh yépp weddi ko da daan def saa yu aj ci teroo muy wër nit ñi di leen woo ci yoonu yàlla wi waaye nag yéeféere ñu ne ñun li ñuy def mooy dañuy def ay groupe bu nekk jaar ci wenn yoonu Màkka wi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy ñëw ci dëkk bi di agsi ñu gàttandu leen bala ñoo dugg ci dëkk bi buñ leen gàttandoo ñu leen di wax nag ne leen bu ngeen duggee ci dëkk bi de
amaan na di ngeen fa gis genn waay bu tudd nangam mel nangam kooku lépp lu mu leen wax du dëgg la muy wax ñenn ñu ne loolu kooku njabarkat la muy wax jabar la ñu ne kooku buxaaba la am ñu ne kooku way la ñu ne ñooñu nag nga xam ne dañoo séddalikoo woon ci mbeddi màkka yi ñooñu nag la yàlla tuddee almuqtasimin mu ne alladina mooy ñi nga xam ne jaalu defoon nañ alqurana waxu yàlla gi idin mu nekk lu ñu teqale fa wa rabbika giij naa ci sa borom la nasalannahum nañ leen laaj ajmaina mboole seen amma ci li nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yaamaluuna di def ko fasda yow yonent bi nag na nga xotti leeral bi maa ci li nga xam ne tuumaru def na la ko digal waarit te nga dëddu anil mushrikiina ci bokkaalekat yi ñi nga xam ne ñoo weddi yàlla bu leen ragal ndaxte man yàlla innaa ñun kafay naaka ñoo lay fegal almustahziina way yëjji loolu it képp koo xam ne nii nekk na ci yoon wii nga xam ne day jàng di jàngale na ko leer ni bala moo sore ji fokk dina am ñu taxaw weddi ko fokk dina am ñu taxaw di ko néewal doole waaye nag bu fekkee yàlla moo tax dina wéy ci li nga xam ne loolu la nekk ndaxte yàlla nag moo koy fegal lépp li nga xam ne danañ ko teg inna kafaynaaka almustahziin alladina mooy ñi nga xam ne yaj'aluuna def nañ ma allahi ànd ak yàlla ilahan yàlla axara jeneen fa sawfa yàlla moom xal say nañoo xam wala qad naalamu xam nañ ni annaka yow yonent bi yadiqu dina xat sadruka sa dënn bi maa ci li nga xam ne yaquluuna ñi ngi koy wax liñ lay wax xam nañ ni neexu la waaye nag bàyyi la yàlla rek yow moom fa sabbih na nga sabbaal bi hamdi rabbika ci sa sant ak borom wa kun te nga nekk mina saajidiin bokk ci way sujjóot yi mooy way julli wa'bud jaamu rabbaka sa borom xataa yaatiyaka ba dikkal al yaqiinu dee xataa yaatiyaka al yaqiin am na koo xam ne nee na loolu li muy firi mooy nanga jaamu yàlla ba yàlla xamal la boo xamee léegi jaamu yàlla wàcc na la wax jooju wérut li tax wérut mooy jaamu yàlla moom du wàcc kenn fii yëg mi ngi noyyi xelam nekk ci moom rek jaamu yàlla du ko wàcc waaye nag nit ki mën naa jaamu yàlla ba yàlla soob ko mu xëcc ko ci boppam xamal ko lu mu xamalul keneen loolu moom mën na ne waaye nag jaamu yàlla ba am foo toll foo xam ne léegi dootoo jaamooti yàlla loolu mu amul suuratu naxli Màkka la wàccee téeméeri aaya ñi ngi ci ak ñaar fukk ak juróom-ñett yàlla ne bismillahi rahmani rahim ata dikk na amrullahi mbiram yàlla mooy bis penc bi nga xamee ni yàlla dafa wàccee ci alquran mu ne iqtarabati saatu wanshaqa alqamar bis penc jege na te weer wa xotteeku na yéeféer yi ne waaw comme que da nga ne bis penc jege si na te ñun gëmuñu la ñi ngi xaar bis penc ñu toog ab diir gisuñu dara ñu ñëw ci yonent bi ñu ne ko yow de li nga waxoon jege si na xaar nañ waaye ba léegi gisuñ ko anamu yàlla ne bu leen gaawtu iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi xaflatin mu'ridun bis penc bi nga xam ne moom lañuy xisaabee nit ñi jege si na waaye nit ñi ba léegi ñi ngi sàggan nekk ci yeneen rek gëm yeneen di def yeneen mu toog na ba jëme jamono yàlla ne ataa amrullahi léegi nag moom dikk na ba sottal fala tastaajiluhu bu leen ko yàkkamti subhanahu tudd na ak sellam wa taala kawe na amma ci li nga xam ne yushrikuuna dinañ ko bokkaale bis penc mooy bis bi nga xam ne yunazzilu day wàcce al malaayikatu malaaka yi bir ruuxi ñu ànd ak jibril min amrihi ci ndigalal yàlla ala man yashaa ci lu ko neex min ibaadihi ci jaamam yi yàlla nag yónni woon na ay yonent bi ñëwee yàlla wax leen na leen wax leen sama jaam yi mi wax leen yonent ba ne ko andiru waar leen jaam ña na ngeen leen xupp ci dikku bis penc na leen waxeet ne annahu naka liy mbir tey mbir mooy laa ilaha illa ana amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku mooy man fattaquuni ragal leen ma baat boobu
ci li muy ñëwee yépp yàlla wax nañu ko te benn bu nekk nag dafa tolloo wut ak moromam. am na koo xam ne nii moom jaamu yàlla gi muy jaamu yàlla fi mu toll ci jaamu yàlla mooy muy tudd yàlla naan laa ilaha illallah, kooku foofu la toll. buñ ko ko weddil nañ ko ko bàyyee mi ngi ci yoon. am na koo xam ne nii jaamu na yàlla ba raw na kooku ba moom fi mu toll ci jaamu yàlla mooy yëg na ni yàlla mi ngi koy fuglu, xam na loolu ba buy ñaan yàlla buy wax yàlla di ko tudd daan ko laa ilaha illa anta. kooki keneen la. am na it keneen koo xam ne ni fi mu toll ci jaamu yàlla moo raw ñii, moom dafa dem ba jeex ci nekkug yàlla gi, yëgut sax ak amam moom, waaye li muy wax sax du moom moo koy waxi waaye yàlla moo koy wax. kooku moom mooy wax laa ilaha illa ana. tolluwaay la ñépp tolluñ ca nag. moo tax xalaqa yàlla bind na samaawaati asamaan wal arda ak suuf bil xaq ci dëgg. taala kawe na ammaati li nga xam ne yushrikuun lañ koy bokkaalee. yàlla xalaqa moo bind al insaana nit min nutfatin ci mu jëlee ko ci toqantu mani fa idaa ci betteel huwa moom nit xasiim mu nekk xuloowaale kat mu biinin bu burju xuloo. kooku mooy kan? Ubay ibnu Xalaf lañuy wax, waaye képp ku jikkoom yem amoon it yow la rek. dafa toog benn bis muy dox ci Màkka daal di jël benn bopp nit boo xam ne nii bu dee la lu yàgg bu dem bu fënax mu ñëw ci yonent bi daal di ko koy sànni ne ko yow yaa wax ne kii dina dekki, man yuhyil idaama wa hiya ramiim, kan moo mën a dekkalati yax bii nga xam ne dem na ba fënax ba nga xam ne boo ko laalee sax mu toj ci sa loxo yi. yonent bi ne ko yuhyiha alladi anshaa wala maratin, ka nga xam ne moom moo ko bindoon ci yoon wu njëkk woon kooku moo koy dekkalaat. kooku la yàlla di wax ne yàlla da koo bind mu jóge ci toqantu meniyu mu dem ba jëmmi jamono nekk ci kaw suuf, yàlla jox ko wér, yàlla jox ko am mu wëlbatiku nag nekk xuloo waale yàlla mu ne wal an'aama juru kër gi xalaqahaa bind na ko moom yàlla lakum bu ñeel leen yéen nit fiihaa nekk na ca juru kër ga dif'un ak tàngoor buñ cee jël ak mugg. loolu mooy lan? loolu mooy boo jëlee gàtt bi leen bi mu am nga jël ko defar ko ba mu nekk yére nga sol ko, boo ko solee jamonoy sedd tàngoor bu ngay yëg, loolu mooy difun. loolu nag du tàngoor wàcca loola la ne, waaye tàngoor wi ci sa yaram la jóge. loolu mooy lan? mooy nit yàlla da koo bind bu dee mi ngi wér rek tàngooru yaram wi day nekk toujours 37 degré bu dee mi ngi wér rek. loolu la tàngoor woowu nag bu fekkee ni yaram wi tàngoor wi dafa ëpp ci moom, am na ay bën yu nekk ci der bi moom mooy ubbeeku, te loolu yow ci ki du ci yëg dara. bu ubbeekoo rek tàngoor wi nekk ci yaram wi génn jaar ci bën yooyu ngir température bi wàccaat ba tolloog 37 degré. bu fekkee ni nag nit ki dafa nekk ci jamonoy sedd, tàngoor woowu di génn ci yaram wi bu génnee ñëw ba ci mbub mi da koy baare du génn, mu dellu si waat ci kaw deru ya nit ki. loolu moo tax yow nga yëg ak tàngoor, waaye du tàngoor wi day jóge ci jaget bi nga sol. loolu la yàlla di wax ni fiihaa dif'un, tàng ma nga ca. waaye yemul ca loolu rek, wa manaafi'u nekk na ci ay njariñ yu bari. wa minhaa ci juru kër gi taakuluuna ngeen di lekk, wala kum ñeel na leen fiihaa ci juru kër gi jamaalun ab taar, xiina turiixuuna waxtu ngeen di gontu, wa xiina tasraxuuna ak waxtu ngeen di xëy. loolu mooy lan? mooy boo gisee jur gi waxtu wi ñuy xëy ñu leen di yóbbu di leen sàmmi, borom jur gi bu leen xoolee day kontaan, waaye mu ngay gën a kontaanee ci buñ leen sàmmee ba ngoon ñuy ñibbisi. li tax mooy dem nañ sàmm nañ leen, lekk nañ, naan nañ, kon dañoo indaale ak suur, kon ci boobu lañuy gën a rafetee. waaye waxtu wi ñuy xëy moom fekk na ñu ngi xiif, lekk gu ñu naan gunu,
rafet nañ gaa waaye rafet gi nag des na ci ngoon gi nag lay gën a rafet moo tax nag yàlla daal leen ne xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun wa taxmilu muy yenu asqaalakum seen yu diis ya ilaa baladin jëmmee ko ci ab dëkk boo xam ne nii lam takunu nekku leen woon baalixiihi di jot ko illaa bi shiqqil anfus lu mooy ci coono bakkan inna rabbakum naka seen borom la raufun aji ñëwete la rahimun aji yërëm la mu leen wa alallaahi war na yàlla qasdu sabili jublu ak yoon wa minha nekk na ci yoon it jaa'irun yoon wu dëng wal xayla nekk na ca fas mu ne fas wal bixaal ak berkelle yi wal xamiir ak mbaam yi yàlla ba ne tax mu bind ko mooy li tarkabuha ngir ngeen war leen moo tax ba tax na loolu imaam Malik radiyallahu anhu ci malikiya ñoom nee nañ fas duñ lekk berkelle ndaxte yàlla dani li tarkabuha la waaye Shaafi'i moom waxut loolu nee na mënees na koo lekk kay ndaxte yàlla da caa teg ne wa zinatan ak ab taar la te nit ki moom bu fekkee ni dafa xiif taar du nekk ci moom kon da ngay lekk ci yàppu fas wi ba pare boo paree nag nga doog a war a aw fas boo ko waree nag sa taar doog a mën a génn loolu mooy wa zinatan nga mbaam nag moom li tax duñ ko lekk te ci aay bi mu nekk ci mooy moom ca Xaybar yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom moo ne bis ni ki tey yàlla xaraamal na sa yóbbal ak lekk yàppu mbaam sëf loolu moo tax mbaam moom kenn du ko lekk kon wal xeela fas wal bixaala ak berkelle mooy doomu fas ak mbaam wal xamiira ak mbaam yi li tarkabuha ngir ngeen war ko la wa zinatan ak ab taar wa yaxluqu bind na moom yàlla maa loo xam ne nii sax laa ta'lamuuna xamu leen ko bi nga xamee ni yàlla waxoon na ci alquran ne maa faratnaa fil kitaabi min shay bàyyiwuñ ci dara am na koo xam ni day ñëw di lay ne waaw bu fekkee ni da ngeen ni téere bi moom yàlla bawu ci dara naka lañ ci mën a gisee oto fu mu ne naka lañ ci mën a gisee avion fu mu ne fusée yi anañu fan la ko yàlla bind ñu ne loolu nag yàlla mi ngi ko dëxëñ ci wa yaxluqu maa laa ta'lamuun am na loo xam ne yàlla bind na ko te yéen egsee gu leen ca loolu it yàlla bind na ko kon yooyu yëpp ci la dugg wa alallaahi ron yàlla na qasdu sabili jublu yoon wala yoon wu jub wa minha nekk na ci yoon it jaa'irun yoon boo xam ne mu jeng la walaw shaa bu ko neexoon moom yàlla la hadaakum mu jubal leen ajmaina mboole seen huwa moom yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne anzala wàccee na mina samaa jóge ci asamaan maa ndox lakum bu ñeel leen minu ci ndox moomu sharaabun ak naan aga ca moom ngeen di naan wa minhu ca moom it sajarun ay garab danañ ca saxee fii ci yooyu di sax ci kaw suuf tusiimuuna ngeen di sàmmee seen juru kër gi yunbitu yàlla mooy saxal lakum ñeel leen bihi ak ndox ma azara mbay mi wa zaytuna ak olive wa naxiila ak tàndarma wal anaab ak raisin te du loolu dong de wa min kulli thamaraat ak bépp meññeentit yàlla ci ndox la koy saxalee inna fi dhalika naka ji nekk la ci loolu la ayatan kéemtaan li qawmin ñeel ni ñoo xam yatafakkaruna dinañ xalaat wa saxara yàlla yi tàggat na lakum ñeel leen nit allay la guddi gi wan nahaar ak bëccëg wa shamsa ak jant bi wal qamara ak weer wi wan nujuma ak biddéew yi musaxaraatin yooyu yëpp yu ñu tàggat lañ bi amrihi ci coobare yàlla inna fi dhalika nagaa ji nekk la ci loolu la ayaatin ay kéemtaan li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaqiluuna dinañ am xel wa ma daraa yàlla it tàggat na li nga xam ne bind na ko lakum ñeel leen fil ard ci kaw suuf moo xam ay xayawaanaat la wala nabaataat la lépp rek yàlla bind na ko tàggat ko ngir doomu aadama ci kaw suuf yàlla nag ne yooyu yëpp muxtalifan aji wuute lañ alwaanu seeni melo
inna fi dhalika naka ji nekk la ci loolu la ayatan kimtaan li qawmin ñeen nit ñoo xam ne yadhakkaruna dinañ waaru wa huwa moom yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne saxara tàggat na albahra géej gi li taakulu ngir ngeen lekk minu ci moom laxman yàpp tariyan bu daa ji tooy mooy jën yàlla yàpp la ko tuddee wa tastaxriju ngeen di génne yi minu ci ndox mi xilyatan ay takkaay talbasuunaha bu di ngeen ko takk wa taraa nga gis alfulka gaal mawaaxira muy aji xotti fii ci kaw ndox ma wali tabtaxu ak it ngir ngeen sàkku min fadlihi ci ngëneelam moom yàlla mooy nga nekk ci kaw ndox mi ngeen koy traversé di dem di jënde ko jaay wala allakum ak ndamboo yéen tashkuruna ngeen sant yàlla wal xaa yàlla moo sànni fil ardi ci kaw suuf rawaasiya ay keno ay doj antamida ba muy bañi jéng bikum ak yéen suuf si wa anhaaran yàlla def ci ay yonde wa subulan mu def ci ay yoon la'allakum ndax yéen tahtaduna ngeen jub wa alaamaatin yàlla defit ci kaw suuf ay mandarga wahum te ñoom yahtaduna dinañ jubee bin najmi ci biddéew yi afaman yaxluq mu ne nag léegi de kii nga xam ne moo def lii moom de moo yeeyoo ñu jaamu ko yow nag bu fekkee daan keneen koy jaamu wala leneen loo jaamu da ngay xool ndax kooku bind na li yàlla bind bu fekkee defu ko nga xam ne kooku yeeyoo ñu jaamu ko moo tax mu ne afaman yaxluqu ndax ka dina bind kaman dina mel ni ki nga xam ne laa yaxluqu bindu dara afala tadakkurun xanaa bu ngeen waaru wa in ta'uddu bu ngeen doon lim ni'matallahi xéewalug yàlla gim leen defal laa tuhsuha du ngeen ko mën a natt ngir ak bëreem nit yàlla xéewal gim ko defal dafa bari ba munul sax xam nu mu toll xéewal ga ba ca jiitu mooy bind gi la yàlla bind jëlee la ca aalamul xaybi indi la ci aalamu shahaada te moos mbindeef ya nekk ca aalamul xaybi ñu ëpp fuuf mbindeef ñu nekk ca aalamu shahaada kon yow lan nga def ba yàlla dëkk ci loolu jëlee la fa indi la fi dara kon loolu moo foo mooy xéewal bu jiitu xéewal bi gën a rëy nag bi ñëwee ci kaw suuf mooy yàlla def ñu nekki jullit xéewal la ndaxte du ñëpp ñooy nekk jullit am na koo xam ne nii yàlla may na ko dégg na arab dox na lu bari ba nekk professeur di jàngale ci université ya kon liir na alquran te taxut mu nekk jullit ba léegi gëmul kon yow bu la yàlla defee nga nekk jullit xéewal la lépp lu nekk ci nit mu gis ko mu ñàkk ko gis xéewal la lépp lu la yàlla defal nga yëg ko nga ñàkk ko yëg xéewal la loolu nag bari gi mu bari tax na yàlla nee na wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha bu ngeen ko doon compter benn mu ne du ngeen ko mën a takk ndax ak bëreem inna allaha naka yàlla nag la ghafurun aji bare la rahimun aji yërëm la wallahu yàlla ya'lamu moo xam maa li nga xam ne tusirruuna di ngeen ko nëbb wa maa ak li nga xam ne tu'linuuna di ngeen ko feeñal walladina ñi nga xam ne nag tad'uuna di ngeen leen jaamu min dunillahi wali si yàlla ñoom de laa yaxluquuna binduñu sayan dara wa hum te ñoom sax yuxlaquuna deefi bind leen ñoo ñëpp amwaatun way dee lañ xayru ahyaa'in nekkuñu di way dund ndaxte bu ñu yaakaar ne rek dee mooy yaa ngi ci kaw suuf doon dund du dee nga ñu suul la ki nekk ci kaw suuf gëmut yàlla jaamuwut yàlla kooku ku dee la ndaxte mi ngi dox de waaye jëmmam ji mooy bàmmeelam biñ ko suul te deewagu kon ñooñu way dee lañ képp koo toppit te kooku nga topp du jaamu yàlla kooku ku dee la te kenn santu la ngay jaamu ku dee kon am waatun way dee lañu xayru ahyaa'in nekkul ñu di way dund te yow bu fekkee ni moom nga topp di ko jaamu yàlla mu ne kooku nga topp de wa maa yash'uruuna yëguñu ayyaana yub'athuuna fañ la dee fi dekkal leen booy jaamu kay jaamul yàlla moom daal ilaahukum seen yàlla gi ngeen war a jaamu ilaahun yàlla la waaxidun judi jenn kenn la amut ñaareel falladina ñi nga xam ne nag laa yuminuuna gëmuñu bil aaxirati ci dikkug bis penc ñooñu qulubuhum seen xol munkiratun aji weddi la mu nekkug yàlla kenn
aji weddi lamu dikku bis penc wa hum te ñoom mustakbiruna dañuy rëy rëylu laa jarama dëgg anna allaha naka yàlla yaalamu moo xam maa li nga xam ne yusirruuna dinañ ko nëbb wa maa li nga xam ne yu'linuuna dinañ ko feeñal innahu moom yàlla de laa